am na erreur boo xamante ni jumaa yi war nañ cee bàyyi xel. bésu aljuma imaam mu ngi xutba ñëpp a war a déglu imaam sans exception, ñëpp a war a toog déglu imaam. mais erreur bi jumaa yu bari nañ ci bàyyi xel mooy responsable yi ñi war a wax tamit wax. mooy en pleine xutba da ngay gis am ñuy wër ci rang yi di saraxu naan lu waay mën jàppale leen jumaa ji, jàppale leen jàkka ji, te imaam mu ngi xutba en même temps. lii daganul déedéet. imaam buy xutba ubbi alxuraan jàng ko sax daganu la. imaam buy xutba toog di wirdu daganu la. ça dafa am ay mbir yoo xam ne day dagan mais benn moment dañ koy tere. mu ngi mel ni weeru koor, mais lekk ak naan kenn terewu ko, waaye journée weeru koor ci ku war a woor dañ la ko tere. nekk ak sa soxna, tëdd ak sa soxna kenn terewu ko, waaye journée weeru koor dañ la koy tere. c'est la même chose. jàng alxuraan kenn terewu ko, déedéet abadan, subhanallah, kenn du ko tere. naam, tudd yàlla kenn terewu ko, waaye nag imaam bu demee ba taxaw ci minbar dañ lay tere ubbi alxuraan di jàng. imaam bu demee ba taxaw ci minbar di xutba dañ lay tere nekk naan da ngay wirdu, da nga war a concentré wu. imaam bu demee ba taxaw ci minbar waratuloo nekk di wër ci rang yi di yelwaan, yore sa kii naan waa lu waay mën pour jàq ji sarax, waaye lu waay mën fi sabilillah. imaam di xutba ngay kii, lii mën na yàq sa julli, mën na yàq sa juma. yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko tere. kon jumaa yi nañ ci bàyyi xel. mooy que ni di saraxu en même temps. sarax bu ñuy sarax di saraxu pour jumaa ji, mais nañ ko def avant imaam di ñëw, avant imaam di yéeg ci minbar bi, wala boog après bu julli bi jeexee. am nañ largement le temps. mais imaam bu ñuy yelwaanee ba imaam ñëw ne taxaw ba waaj a nodd, imaam taxaw commencé xutba, ñëpp a ci yem, ñëpp a war a toog. kon lii nañ ci bàyyi xel. jumaa yi jàkk yi na ngeen ci bàyyi xel incha allah. waa jumaa yi nag nit ñi nañu wàccee seen dënn. waa koo xam ne ñëw na ba ci néegu yàlla, foofu kenn amatu fa doole, kenn amatu fa pouvoir, kenn amatu fa lenn. kenn rek moo fay dogal, muy borom bi subhanahu wa taala. jàngal ñu nag jaarale ko ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. lu ñu yonent bi jàngal nañ ko def, lu ñu tere nañ bàyyi. ndax kat yowmal qiyaama ñu mën a nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam biir aljanna. yàlla na yàlla may ñu ko, yàlla na yàlla jéggal ñun ñëpp, déggloo ñu diini, musal ñu ci seytaane ak ay fitnaam, musal ñu ci mbugalu bàmmeel ak mbugal yowmal qiyaama. amin ya rab.